waagaan lan la nar noonu ndeysaan seetaan leen dinaa wax ci olof. Ahmed Diouf Adama Diouf ka dem. Ahmed Diouf Adama Diouf. ndax ñun ñëpp fii la ñu def. Souleymane Sène Babacar Ndiaye. Cheikh Mbaye waagaan nee na kontaan na ci yow. Souleymane Sène Babacar Ndiaye. li mu war a def ak yow mu ngi ñëw. ka dem. waaye yaaramu. waagaan seen nee na. Souleymane Sène ka dem. yow sa diggante. Babacar Ndiaye kawo. ku ne xam na ko. Babacar Ndiaye nga irang ne baaraan. ku ne dégg na ko. Babacar Ndiaye. yow sa diggante ak waagaan. ku ne xam na ko ku ne dégg na ko. waxu waagaan nag laay wax waxu moo kenn. Pascal Aliou Diouf Souley Sarr Babio. ndax yaakaar naa ne allo yaakaar naa ne lépp lu ñuy wax tax waagaan a tax ndax ay waxam la coow li du bari wax ji du bari ndax dafa ñëw pour def teranga ndax teranga waral terle képp koo teral ku ne yaa ko moom ki ko tuddee lamb ji daf koo yëg. Souleymane Sène Kapel. moom moo waral mu def déplacement. Souleymane Sène indi terangam waaye nag yaaramu waagaan seen nee na seen diggante yéen ñaar Sénégal yëpp ko xam moom ma ko wax de àdduna yëpp ko xam na ci ñëpp noppi te xam ne teranga gi lay teral yéen ñaar la seen diggante la. Pascal Aliou Diouf. waagaan seen nee Souley Sarr Babio. waagaan seen nee na. Pascal Aliou Diouf Souley Sarr Babio. balaa moo jox li mu war a jox ki moom lamb ji nee na may na la 50 000 moo ngi nii taxaw tàcc leen loolu waagaan nee na may na yaaramu 50 000 nee na moo la ko may moo la ko jox ci xol mu sedd guy ndax li nga dund ak moom ak wane gi nga ko wane ak li nga dund ak moom waaye nag waagaan bi muy ñëw daa ànd ak sunu mag muy Ndouré. di la sant di sant waagaan jibi nag nee na ma moom dafa def affiche rek waaw à travers ay stades yi. Pascal Aliou Diouf. waagaan Souley Sarr. Pascal Aliou Diouf Souley Sarr. waagaan bu ñu ko gisee ne ko jël naa parrainage bi maanaam tuddee ma drapeau bi donc loolu geste boo xam ne
Ahmed Badiane ku la yëg kese boo ko mën waagaan jibi nee na Ahmed Badiane Mohamed Ndiaye seen diggante day gën a dem rek keneen du ko arrêté mu ngi lay gërëm di la sant waaw ci fii ci somb jibi nag xale la mu ngi nekk un jeune prometteur xam ne day commencé mu ne balaa may dem fenn commencé somb waaw commencé somb après bu may tëj aussi ñëwaat somb Ahmed Badiane Mohamed Ndiaye fu mu toll naa waaw il faut ngeen jàppale jibi Ahmed Badiane Mohamed Ndiaye ka dem jàppale Ahmed Badiane Malick Ngom bi nga xam ne dañ koo fal président CNG te moom jibi benn lañ kon boo leen jàppale Malick jàppale ngeen jibi te ñooñu fii lañ dëkk kon mbër yi xam leen ne lamb ji ñëw na Siin lamb ji ñëw na Fatick na ngeen xam loolu wala waagaan wax ji di sori ñu ngi lay jaajëfal di la gërëm bu baax a baax dam kono garanga men sukna o lees balam fiya dara il faut que xaƴa Cheikh Mbaye fe andoona yee ten refu maaga a ado xam no Ahmed Badiane Mohamed Ndiaye te fi ke ta warna fif no waagaan bo pare to waagaan kene ka xadgo ten wene mu saxoona len te xan ku resulna me xaye den biir no mi e sa finana Saliou Sarr parce que a koy ka faga Malick Diouf Saliou Sarr abio a ka faga Malick Diouf Saliou Sarr abio in we andoona yee i ndef ka wumbi General TV, don't give me the gigi, all one,